بسم الله الرحمن الرحيم. bu fekkee ni compétence am yàgg na ca te rôle bi du empêcher li ñu koy doyee bu boobaa mu joué ko wàññewul dara. donc gannaaw droit yi ak devoir yi rôle yooyu rek moo fi ne moo tax na jigéen nekk ministre na jigéen nekk député na jigéen nekk syndicaliste yépp rôle société rek la. amul sens sax biñ ko jox ba ci responsabilité bi ñu yenn góor ci mu yilif jigéen nekkul lu sax nekkul lu sax ar-rijal qawwamuna ala an-nisa qiwaama bi qiwaamu himmati la qiwaamu xaalit yittey góor wa bima anfaqu min amwali góor gi tañ-tañi subaak ngoon di dem di ñaq di indi ci kër gi li xew yépp lu dee ci kër gi moo ko rey mais kooku ci orma war nañ ko mën a nangu rek mu ni mani ñu ni ko waaw kooku ormaam la. waaye itam yàlla itam bëgg na ñaan góor ñi bu ñu ko def atu ndax yittee ko jur waaye yëg sa bopp juru ko moo tax du tudd sax baatu cohabitation ci diggante boobu mais li mu tudd mooy intégration ak indimage te mooy autorité boobu mu jox góor bis bu góor demee ba yëg ni jigéen ëpp na ko ca taxawaay na ko nangu mooy lehun na libaasun mbubbum kilifteef ma nga daan sol bu ko nattee mu jot ko nangu ko mbubbum kilifteef ma nga daan sol bu ko nattee mu jot ko nangu ko waaye yow it jigéen jiit antum yéen it libaasul lahunna waaye mbub mi yow itam bu fekkee ni jot na la te wàññiwu la dara te yàqalu ko dara na ko nangu moom itam loolu la ñu tudde intégration bi ci boppam waaye mu nekk intégration bu xam indimage al muxayyar indimage al musayyar du lu ñuy forcer kenn nag kenn ku ne ci choix yaa koy defal sa bopp nangu ko parce que loolu nangook sa conscience mooy gën a dal ci yow lu ñu la forcer waaw bu ko defee kon nag baatu mbubbum kilifteef ndegem moom la ñuy yegg ba matuk jigéen di yegg ci ñu mën koo jël ci góor jox ko ah kon nag mbubbum kese ah warul jar mu ñàkk cër ba waaw ndax dégg ngeen wax bi walla déet ah ma ngoog koo xam ni mbubbum kilifteef boo demee ba mu jot la ñu nangu góor bàyyee la nga sol ko jaaxee kooku mbubbu biti nii warul jar nga yàq ko te itam nag huwa allati jaala lakum libaasan mais yuwaari sawaatikum siixatul jama sawaatikum moo tax yuwaari yi lu muy firi firiwul mu couvrir mu protéger doon mbubu rek pour se couvrir déedéet dañ Habib wax na leen ko ca aaya ba démb inna laka alla tajua fiha wala taara mais xamuloo ni
am nañu dem ba def gis nga moo tax loo teg ci fitra du ñaaw mais boo ko tegee ci hawa mu ñaaw demal ci bazar yeeg yi seen société na mu tëddee jigéen du fa sol mbubbu presque et pourtant ñaawu fa parce que fitra la mais bu dee fii jigéen bu fi su meeku woon rek ñëpp daw wuti sër parce que dootul nekk fitra hawa lay doon te yàlla bëgg na yu waari saw aajiku moo tax baatu fazaru zahira al ithmi wa batinahu yàlla nee na waxuma bàkkaaru biti bi kooku xam ngeen ko mais bu biir bi kenn xamul boobu laa bëgg ngeen def ci jom bàkkaaru biir bi mooy yàlla yëg ni li ñëpp yi def ci biti sa xel a ngi ji li ñëpp yi def ci biti sa xel a ngi ci dafa am leneen loo ragal lu dul yàlla wa taxsha nnaas wallahu axaqu an taxsha loolu tax baatinul ism moo gën garaaw zaahirul ism moom laa leen wax sànq ni leen yàlla am na loo xam ne boo ko defee mëta digga daf koy wën mëtam boo ko tuddee ubudiya mu sax ci moom mais malheureusement boo ko tuddee seytaane rek yëf yi yàqu yàlla kat seytaane ma mën rek yëpp yàqu parce que wan nga ko ni ko seytaane mën na ci man loo mënul te kooku defi la moo taxoon Abdul Qadir al Jaylaani di wax ni jaam bu defee yiw yàlla daw ko jaam bu defee yiw rek yàlla daw ko day bañ mu gis boppam waaye nee na bu defee safaan ñetti fan yàlla du ko may jàmm taxaw rek basiiraam di ko séen pour bala ko malaayika yee bind mu baalu fa nabbi ibaadi anni ana alxafuru rahim moo tax baat bi ñu leen fi waxoon war a tënku ci xudu zinatakum inda kulli masjid kuy jëm ca jàkka ja te jàpp ni mbubb mi nga sol moo la fay jox daraja yàq nga ko kuy dem ca jàkka ja te jàpp ni mbubb mi nga sol moo la fay jox daraja yàq nga ko danga koy def ngir sa teraanga doomu aadama waaye daraja ja nga fay am ak mbaax nga doo ko fa jëlee yaa ko fay yóbbu moom laa leen waxoon ni mbaax kenn du ko wuti ci jàkka dañ ko fay yóbbu texe kenn du ko wuti aljanna dañ ko fay yóbbu mais yàlla jaaxle xamuloo ñu bari duñu seetlu aaya alhaakumu takaasur alhaakumu takaasur xatta zurtum sax almaqabir يعني يلهيكم التكاثر حتى وأنتم في المقابر إيه يلا ني
wane bari le ku mu tax nga di ko wane ba di ko wane ci bàmmeel loolu la ci jublu di wane bari le ba di ko wane ci bàmmeel dem fekk àll bu kenn xamul tabax ko wut marbre ni bu sama famille dee ñu suul leen fii di tiitaru kalla jaru ko kalla sawf bis nga ci ëllëg taalamuuna ngeen di xam ni jaru ko nag jarul bàmmeel yu bari jarul jabar yu bari jarul armoire yu fees dal l'essentiel wa thiyaabaka fatahhir wa thiyaabaka fatahhir mbub mu set mi ci biti fexeel ba mu seede mbub mi ci biir mbubb mi ci biti rafet nga sañse yàlla nee na bala moo neex mbubb mu set mi ci biti mën a seede mbubb mi ci biir lu mel noonu moom la yàlla joxe ci image bu daw yaram ci falamma tawajjaha tilqaa madyan qaala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان li yëngal Moussa ba mbooloo mu toll noonu daje ca teen ba mu tànn ca ñaari jigéen rek rootal leen li ko yëngal lan la parce que yow ga mu gis ca jigéen ya bokkul ak ba mu gis ca ña ca def te am na loo xam ni yaram a koy yëg waaye la tax mu gëm ni jar na ko moo di fa jaat ihdaahuma tamshi ala istihyaa ca la xamee ni ndeke la mu sonn jar na ko إحداهما تمشي على استحياء يعني جيجين بو ñew bu nga xam ni yiw ga ak kersa ga sonnal na góor waaw yiw ak kersa gu sonnal góor ndax lu mu la fonk xeeb ko قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. C'est très simple. Kon boobu baat ci yar au lieu mu ñëw ni ko waaye kaa ñu dem sunu kër invité naa la déedéet bu doon ci sunu jamono lonk ko waaye kaa ñu dem invité naa la déedéet برك تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا باين وونغات ما دابوسي لا ndax li nga ñu defal fi nga ñu ko defale ku ko defal njabootu jàmbur mu am lu mu la fay waaye moom it ba mu yegsee Shuayb bu teg ko bët lu ca tegu inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn naka lu ko xool rek xam ni kii kuy wutal sa doom borom kër waaye boobu mu bañ laa romb mu ni Moussa ci ñaar ñi kenn nga jël ko te am na lu ma yëg te am na lu ma fas
boo nangoo charte yi rek fa xayru pour wax la ni leen yooyu mooy li am solo kon mu delluwaat ci li ñu leen waxoon ni kenn ku ne la ngay gëne sa morom booy sangu doo ko suy waaw kon nag day sant yàlla daal mooy yéeme rek moo tax mu ni jigéen yàlla mooy yéeme mu ni jigéen bàyyil ma guddi mu sedd la mu ni jigéen bàyyil ma guddi mu sedd la parce que bu la seddee dal am nag li tas ko nuyu la yaa loolu lañ la doon doyee guddi ba jigéen bàyyil guddi mu seddal mën a ndax bu la seddee dal am te comme li tas ko nuyu la yaa dana la amal solo daal di wëlbatiku ni góor ne ko bàyyil bëccëg seddal ma la ndax bu la seddee yitte am bu jigéen dalee ah góor am yitte même inna sa'yakum la shatta d'accord waaye dana am lu xew dafa am man ata ku joxe la mu lewle wattaqa mu wattu ca la mu lewlewul wa saddaqa bil xusna mu dëgëral yiw fa sanuyassiruhu lil yusra danañ fexe ba lu ko war a yomb yomb kon nag boobu ngeen moom yal na leen ko yàlla defal ñu ngi sant sang yi ni ñu ko waxe woon ci njalbeen gi Seydi Habib ngi toog ak maam Cheikh El Hadj Malick ak Abdurrahman ak sang yu tedd yi ñu àndal Mansour Saara ngi toog